suñu mbokk góor yi ak suñu mbokk jigéen yi ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy yi wala ñi nga xam ne tey sëyuñ sax ñu ngi am ay jafe-jafe yu jëm ci wàllu diggante yi mu nekk nag lu métti yenn saa yi dañuy gis góor wala jigéen dañu woo wala dañuy message dañu joytu ay mbiram ci wàllu digganteem lii nag ñaax góor ñi pour ñu yërëm jigéen ñi jàppale leen taxawu leen jigéen ñi itam ñu góorgóorlu mu ñu góor yi te itam am ngor am kóllëre ndax àddina loolu da see bokk lépp lu leen yàlla boole ak doomi aadama rek muy wàllu mbëggeel wala diggante rek fexeel ba ku si nekk rek mu rafetal côté ku si nekk rek mu jàpp ni ko te yàlla tax bëgg ko yërëm ko dimbale ko. kon tey nag naa leen jox secret bu am solo boo xam ne incha allah bu ngeen ko defee yàlla dañ leen jàppale si wàllu diggante bu ngeen mënti nekk diggante boobu noonu dana neex bu fekkee ne nit ki daf la wonoon ginnaaw dana la woon kanam bu dee daf la xawoon a beddi dana la jublu bu fekkoon ne itam nit ki daf la fàtte woon dana la fàttaliku bu fekkoon ne itam nit ki daf da ngaa gisoon ne cofeelam ak mbëggeelam dafa wàññeeku si yow dana yokk incha allah kon ngeen déglu mu bu baax te ngeen def ko si farata itam ndax secret bu am solo la boo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi kon li nga xam ne tey moom nga war a def yow may déglu bàyyi ko xel bu baax nga def ko kon ni ma ko waxee bañ see def ay erreur ñi nga xam ne nag yenn saa yi dañuy bëgg def istixaara di seetlu seen mbiru bopp wala jëm si wàllu diggante mi ngi leen yónnee message si numéro bu 76 605 63 19 am na whatsapp bu ko defee ñu xoolal la sa mbiru diggante wala sa mbiru bopp incha allah kon secret bi yomb na li ngay def mooy da ngay fexe nga wut pomme saareen wala sewen yi nag waxuma ngeen ut pomme lekk ko da ngeen ut pomme ngeen génnee doom yi da ngeen koy xar si digg bi nga génnee doom yi teg à côté dégg nga ut benn pontu nga ut lem pur ut benn buum boo xam ne nag boo ko wala benn wëñ wala morso boo xam ne da nga koy forcer mbalit morso bu nekk baax na nga ut nag benn kayit bu ndaw lay doon parce que da ngaa war a bind miim da ngay ut benn miim nga bind ko si biir kayit bi miim bi da nga koy yaatal mu yaatu nga bind sa tur si kaw si biir miim bi nga bind sa tur si kaw ak sa sant bind tur ki nga bëgg ak santam si suuf su ko defee na nga lem kayit boo noonu def ko si nga fexee nga jël pomme bi nga jël lem boobu nga xam ne maanaam yaa ngi ko teg à côté nga jël lem bi raate la ko maanaam mel ku koy maase si li nga xam ne mooy diggante ñaari pomme yi dégg nga maase ko si ak tam nga fexe jël li nga xam ne mooy kayit bi itam nga raatale si lem bi su ko defee nga jël kayit googu noonu def ko si diggante ñaari partie pomme yi dégg nga dugal ko si bu ko defee nga pont nga jël pont bi nga xam ne tey maanaam moom nga kii woon nga jël pont bi mel ni ku ko si daaj si ñaari pomme yi pour ñu boolewaat nga ne nga ñaan si daal li nga bëgg nga daaj ko si nga jël buum boobu noonu wëñ bi nga xam ne wala morceau bi nga xam ne forom nga ko si seen nga jël nga laxasee ko nga laxas ko ak pomme bi nga ut nag foo xam ne da nga ko fay suul foo xam ne fu set lee doon nga suul ko fa soo ko fa suulee nag ba pare da nga jël doomi kii yooyu nga xam ne doomi pomme yoo xam ne génnewu nga ko si pomme bi nga mel ne ku ko wis si kaw noonu dégg nga su ko defee nag nga wane ginnaaw nga dem te bul gestu dégg nga mbir mu am solo la boo xam ne yàgg naa ko defal ay nit te baax na trop dégg nga te am na njëriñ baax na kon fexe leen ngeen def ko yal na yàlla def si jàmm def si tawféex ñi nga xam ne wanante nañ kanam yal na yàlla boolewaat leen ñi nga xam ne wanante nañ kanam yàlla boole ñi wanante ginnaaw nag yàlla boolewaat leen tam kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.